drapeau wuli la ñuy bëree di. drapeau wuli drapeau xeexat la ñuy bëre waaye xeexuñu bërewuñu. man Ambroise la tuddee boppam Ambroise Sarr. Ambroise Sarr xanaa moom laa yaakaar de. bëre leen waay. drapeau wuli warta yomb. waaw looloo war a am. gis naa fi fetal de. looloo war a am dañoo war a fetal. Babacar lii daw na jël ko da koy daan 3 appuis. jibi. Ambroise du jur jàmm de. drapeau wuli ba. da koy wiite da koy war ndombo da koy daan buddi na ko door ci suuf. Ambroise. Ambroise. waay jibi jëlal saa jaxaay. drapeau wuli ñibbi na Mbuur. Madoune Diouf drapeau wuli dem na Mbuur. Mbuur la dem na Mbuur. xoolal jibi fi mi seen ba. wuli xale bi jël sa drapeau. xaa ba mu nu mu tudd sax Ambroise. Ambroise moo ñëw. waaw. laay kii mbër jël bi mu daal moo rëy. sama commande yóbbu le. sama combat yombul de. kay nii Ambroise. sama combat yombul de. barki Mame Serap Fall. champion nga. bàyyi ak jàmm. leen def. wuli dama doon rêvé pour jël sa drapeau. drapeau bi. non xam nga lu tax dama tëdd ba guddi sama yaay dara bëgg ma suut sama mbay bu ma jur. sama yaay dama ne amb mu ne ma wuli ak nu ma ko bëggee. moo tax nga daan su ma la ñaanalee ci drapeau wuli koy jël. moo tax nga daan. wuli barki Serigne Bamba waxuma la ay caaxaan. daa ñëw seet si la. barki Serigne Bamba ma seet nga xam ne sama yaay dara bëgg. man billaay wallaay dina ànd ak. billaay wallaay dinaa la seet si. am non damay wax. drapeau bi yal na la jig. amiin waay wuli. yàlla boo amati benn defet yàlla ngay daan yàlla boo daanu. amiin. wuli mbër mu jël sa drapeau fan la jëm. di ko ñaanal yàlla comme def naa ci lam lu ne yàlla na nga nekk champion bu mag yàlla nañ la teg fépp ci Sénégal sa yaay sama yaay la naa ñu seet si ko drapeau bi. wuli dama bëgg ngeen seet si ma ñu waxtaan te wuli dama bëgg nga jël ban tamba. maa ngi lay fay. yaa ngi soog a ñëw lamb. waaw maa ngi soog a ñëw gunge nit nag sama xarit laa gunge sama mag sama frère muy wulli. sa diggante wuli lan la. magaa rakk la rek xam nga fii ku nekk rek mën nga doon mais yëg-yëg moo am solo mais wulli dafa may yëg ba pare bëgg ma te yàlla rek tax. sama frère la nit ku baax la vraiment. moo gisee lamb. neex na de. neex na léegi chaque dimanche maa ngi fi. yaa ngi fi. waaw. dégg nañ ne Balla Gaye mooy sa mbër. waaw loolu moom ku nekk rek am na mbër. man moom Balla Gaye laay bëggee moom laa bëgg donc voilà ku nekk rek am na mbër. su wuli yu bëre nooy def. non xam nga wuli ak Balla Gaye duñu ko. non wuli laa suy bëre. suy bëre keneen quoi. non oui moom laay faral c'est normal mais Balla Gaye moom mooy king. mooy king. waaw. dégg naa da ngay waaj a def sa mariage. amiin yaa rabbi mun na nekk de. moom laay ñaan jigéen bu nekk rek moom lay ñaan. kon li ñuy dégg ci yow nag demewul noonu. waaw yàggatul de léegi ma sëy. mais yaa mel ni yaa ngi dégg naa ne mbay moo lay waaj a teg. waaw si xam nga may moom dama ko bëgg te moom tam daf ma bëgg te à chaque fois loolu lay wax donc voilà moom laay ñaan rek moom laay xaar pare naa. dëgg la. maa ngi lay fay Zal. doomu ndey Boy Niang. waaw loolu am na sama rakk la. jàppaa coli bi. waaw doomu déggoo. yéen a ngi waaj Balla Gaye. pare nañ. pare nañ. jëm ci booy kii Balla Gaye wala jëm ci Tapha Tine wala jëm ci Lac de Guiers ban moo gën a jafe. waaw yëpp lamb la nag. lamb bu ci nekk dafa am réalité am rek. Tapha Tine Lac de Guiers Balla Gaye ñoom ñëpp ay champion lañ. waaw mais lamb ju ci nekk rek ak la cay war a am. dégg naa bu Balla Gaye ñëwee taxaw
Boy Niang wax ko tontu ko dégg naa staff yëpp a jaaxle. non lamb ji moom amuñ ci jaaxle nag soo bëggee dégg-dëgg biñ ko jëlee ba baa ñu koy daan incha allah lamb ji amuñ ci jaaxle daal xel mu dal lañ ci àndal. kon da ngeen daan Balla Gaye. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Balla Gaye lu mu def daanu incha allah. waa géej waay ci suuf fee nee leen wax rek moo leen fa bàyyi. ah waa seen xalaat la rek parce que xam nga kenn ku ci nekk ak sa point de vue ak nooy analyser ñoom peut-être noonu lañ ko gisee mais ku jël sa avance da la bëgg a daan de. lamb ku ci yàgg ku la man fekk la ci. waaw. mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw ko fii jële ñi wax ne VIP bi de dernier chance su Boy Niang la ndax ba ngeen a bëreeg Lac de Guiers daanu leen ko bëreeg Tapha Tine daanu leen ko bii mooy seen dernier chance ci VIP. waaw ba tey tamit rek seen appréciation la rek en tout cas ñun combat bi xam nañ lu tax ñu jël ko te Boy Niang xam na combat bi fan la koy yóbbu moom aussi xam na combat bi ban enjeu moo ci nekk donc moo tax combat bi dañ ko ci bàyyi daal ak esprit rek moom muy def selon rek moom lu ko xelam may muy doxalee noonu. kon bii pas téyewu leen ko dañ ko libéré. waaw yàgg na c'est xam nga gars yi sax dañuy wax téye mais. non bu njëkk da doon sama papa moo ma téye. non kon libéré na ko lamb ji moom ci kàttanu yàlla. moom mooy xool daal moom nu ko neexee rek. nu ko neex mu def ko waa ji incha allah. Boy Niang day xaar Balla Gaye wala da koy fekk. du lamb ji laaj rek yow ndaanaan nga xam nga ne mais ñun lépp arrangé nañu Balla Gaye li ñu koy ñaan seulement mooy le 1er janvier ci kàttanu suñ borom na ñëw rek le 1er janvier. da nga di yaakaar ne du ñëw. waaw na ñëw le 1er janvier yàlla na ko yàlla may ñu wér mais ñoom nañ ñu dimbale rek ñu honoré seen contrat le 1er janvier rek ñu ñëw ci stade bu ñëwee. na taxaw rek bu mu def dara. mais Balla Gaye dañ daan gis su ñàkkee combat des fois mu ne daa feebar combat bi ndax wér na. ah est-ce que loolu doo ko laaj Balla ba mais ñu ngi ko koy ñaanal de vraiment wér daal lañ koy ñaanal mu pare nag à 200% ñëw taxaw jàkkaarloog booy bi parce que bëgguñ kii daal xam nga ay sama lii damaa xaw a non na pare à 200% ñëw fii ñu duma ko daan ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. mais Balla ba mu juddoo ba léegi kenn musu ko duma daan ko. non le 1er janvier dina am de incha allah le 1er janvier. Balla bu bëreeg booy ba pare dina xam ne bëre naag xale bu saf-saf. wallaahi al azim xale bu saf-saf dina xam ne bëre naag moom. Balla combat bi maa ngi koy nuyu nag au passage champion la nag champion la man ku ma respecté la vu son palmarès ak parcours bi mu def ci làmb mais yooyu yëpp après dañ koy tegee nee de côté ba daan ko ba pare incha allah. daan Balla Gaye fan la mën a yóbbu. ah non wax dëgg yàlla am soo ko daanee nag da ngay bokk ci crème làmb ndax ñi fi mënoon tëfi te kenn ñëmewu leen moo leen daan dëgg-dëgg kooku boo ko daanee rek da ngay am mérite moo dàq roi des arènes. daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes. ndax soo leen daanee Balla Gaye ni ngeen jël revanche Tapha Tine. waaw baal bañ daan ko ba pare incha allah. Armé bu Ngéwél waaye Boy Niang bu ndaw wala Niang bu ndaw tànku càmmoñ ñu jiital dagg Leewtoo bi waaye Armé bu Ngéwél moom it daa dagg Leewtoo bi combat bii xalaat naa mu nekk prix dub Médoune su ñëwee jirib lamb ji jeex xale yi Leewtoo ñu dañoo dagg Leewtoo bi ñaa cokkaas na waaye dalul kooku natt la Niang bu ndaw jox na ko cër Médoune Armé bu Ngéwél ak Niang bu ndaw Armé ma ngay Leewtoo ma nga def demi flexion waaye Niang tamit daa toog ci tànkam dagg Leewtoo bi naka Boy Niang bu mag daan defe Fils de Dégol nëpp na door na xale dañoo bëgg a xeex Médoune ñii bala ñoo jàppante dinañ xeex. waaye Niang bu ndaw da koo bëgg a duma xanaa. waaw góos bi la yónni léegi yónni góos bu ñaari yoon waaye dalul. mais da bëgg naa ko. waaw Niang bu ndaw ci suuf la jëm Médoune Niang bu ndaw da koy woo ci kaw jël ko ci suuf maa la wax lii pied d'appui ba ca ginnaaw soo ko xoolee xam ne day dem ndeysaan ña ngay Leewtoo Niang bu ndaw day dem Médoune door na gis nga épercute dalul ñu ngay bëgg a xeex dañuy xeex de waaw combat bi du naqari Médoune waaw door na gauche dal na Niang bu ndaw door na benn gauche déedéet Niang bu ndaw day diriger combat bi Médoune Niang bu ndaw day diriger combat bi
ma nga taxaw na boo ñaari taxawee Niang bu Ndaw góos bi dem na demaat na jël na ko da koy daan jël na ko jëli na ko daan na ko Niang bu Ndaw Médoune waxoon naa la ko su ko dóoree ci kaw da ko jël ci suuf Niang bu Ndaw daan na ko jëli wu rëy Niang bu Ndaw daan na ko jëli wu rëy waaye xale bi fu mu jëm waa xale bi fu mu jëm Niang bu mag wala Niang bu Ndaw. waaw Niang bu Ndaw. mag nga ko ba léegi. non cax la. cax la. waaw. kañ koy teg. non des na. amaguma xaalis bi may perte si lam instant bii lam fayu ma. lam maa ngi si sonn lam fayagu ma. mais catégorie gi nga nekk est-ce que foofu cette dimension la ndax waroo génn foofu gaaw. ah catégorie gi nga nekk ndax damay gis arbitre sifflé prix bi lay doon est-ce que ñooñu attan nañ la. waaw liggéey la rek du sama mën-mën du sama doole yàlla ma suturaal may ma ndam liggéey xam nga moo ma ko may. teg fu laag fay def ko ci yoon. lamb bu dee sëriñ maa ngi koy jaamu lamb maa ngi koy tarbiyu lamb maa ngi koy guddeel maa ngi koy bëccëgal maa ngi koy defal lu ne maa ngi koy julli fajar. kan moo la dóor ci bët. la da ngeen dóor moomu dóor bu si bët box. waaw kon dañ nga ci loolu. lu ne dañ naa ko si. daj naa si lamb lu nekk. waaw. dama gis sa cumbukaay gis naa fi waa Parcelles gis ci waa Pikine sa relation ak ñooñu lan la. waaw parce que man Baye Daaru laa rek. maam borom Daaru nee na ma. soo oofee ñëpp attan la. mais boo diisee ñëpp bàyyi def comme suuf. xale lu moom nga joxoo mag lu moom nga joxoo ko moom may lii. 7 combats la am xaw ma 6 combats bi mu ne ma sama 7 combats. léegi man lam yàgguma si. yaa ngi dégg. Obali man moom dañoo may jaar mais wax jotagul. jaar lan la. non loolu wax jotagul. waruma wax léegi. lamb dama si am ay jaar. wax bu jotee dinaa wax. dañuy gis arbitre sifflé nga taxaw déglu ko dóor ko gauche daw song ko lu waral loolu. waaw parce que moom yow poids lourd la. dafa yokk poids ba mu diis te armée koo xam ne armée champion la mbër la jàmbaar la. waaw ma tooñ ko rek di ko xool fixé ko mu foog damay xeex woo ko si xeex. waaw bala moo xaar ma semmi ko doog a suuf. waaw loolu xam nga loolu. tey nga téye sa bopp ñu gis ne ñaar si ñu ne da ngaa téye sa bopp tey. waaw parce que adversaire bi mbër la. adversaire bi bu man su ma soxorul rek. champion la. yaa ngi dégg doo bëre armée bi ngëwal. di ko ñëw di ko coroxee. damay bëre moom bopp. sa relation ak Boy Niang lan la. non loolu moom xam nga buñ ci xuus quoi. waaw bul xuus si loolu mais yàlla baax na waaw. le premier sax koy combat boobu kan mooy favori bi. waaw xam nga sant yàlla daal maa ngi sant yàlla bu baax. bu ci wax mu ko. Géejawaay laa dëkk waaw Géejawaay laa dëkk. loolu doy na nee na Géejawaay la dëkk. gën a neex fas barki de moo Njaay la may oto dimbali ma yaa gën a neex fas téeméer yoon barki de moo Njaay la may oto liiru soqeeku nga. car macha allah yàlla na jëm kanam ndax xale bi borom jom la te kenn moo dëkk Pikine la dëkk dëgg na bu ñu fontoo da nga am Pikine la dëkk Niang bu Ndaw Boy Niang bu Ndaw bu ñu wax fontoo booy bi ñu juddoo suñuy kër loxo yaroo suñuy loxo màggee suñuy loxo nga Pikine ko formé dëgg na. nun ko formé nañ ñu dimbali nga xam bu ñu formé lan nga ko formé lan ngeen ko formé bàyyi seen affaire yi ngeen def waaw lan la xañ na ñoom ñaar seen affaire la ñoom ñaar waaye bu produit Guédiawaye la car macha allah produit Guédiawaye la booy bi yàlla na ko yàlla la fa cat seen lamb daa tax. car macha allah ndax dese nañ dañoo dese ay combat wal rajo lu baay dama faale Boy Niang kan mooy Boy Niang dama lijjanti Boy Niang man lijjanti wu ma ko toppatoo ma ko yow mi yaay ragal yéen a tappat man ragal lu ma leme may la yàlla na nu yàlla suturaal te dañoo dese ay combat tey booy bi caat Boy Niang bu Ndaw booy bi yàlla may na ko ndam dimanche fii di ñëw caat bu waalo mooy bëree te caat bu waalo soo waxee mu ne damaa bëgg a teral sama yaay kër ga baraag la te courant ba ñëwagul ndox ma ñëwagul te ba war mu am ñaanu waajur xale boobu mooy bëre dimanche fii di ñëw yàlla na ko yàlla may ndam sedd guy su ko jógee xam nga ko daan sàcc gi ñëw xale yi ñëw tubaarikàlla ñoom kii majji su ko jógee naan bu mag ba le 1er janvier daan sàcc gi Balla Gaye 2 am na mbër muy forcé mbër muy forcé fan la dëkk Géejawaay kuy forcé dëkk fa foofu kuy forcé dëkk fa oh dañu dimbali ñi koy wax ñëpp ay saytaane lan ay naaf fekk lan ku ko mën tax saytaane nga naaf fekk nga ñun li ñuy def dañ ko ñemee xañ na ñoom ñooy xalaat loolu waaye ñun xalaatul loolu yàlla na yàlla suturaal waaye yow dimbali ma nga suñu waree bëri si leen bëri si nañu dimbali ñoo ngi liggéey daal ñu xoolu leer de ñoo ngi liggéey di nga bëri si le 1er janvier yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm du koy ngeeg ratata di wax saytaane di wax loolu mooy xoot nee woon na Modou Lo Ama Baldé du am kan ma wax loolu nga ne yaa ko
man maa wax lan. am na kilifa gu ma ne woon Modou Lo Ama Baldé du am. dafa am kilifa gu ko wax loolu. ñun. forfait mën naa am ci ñaari mbir le 1er janvier loolu la wax. am na benn mbër moo xam ne du ñëw ci combat boobu le 1er janvier. lan mooy di ñëw. nee na day am ku déclaré ku gaañu. yem seen gémme yàlla na yem si yéen ñu ngi yéenay xam ñu gaañu yàlla na yàlla musal si lool ñun daal ñoo ngi préparé ñoo ngi pare le 1er janvier yàlla nañ ci yàlla yóbboo jàmm yàlla may ñu ndam lu seddu guy Balla Gaye 2 après Marley ñëw yàlla may ko ndam Marley yaa ay ci luur après Sa Thiès ñëw yàlla na yàlla sutuwal xale kaar macha allah soo wax tey ñàkk a fas saytaan rek lu mu la wax saytaan mu naan neex ngeen fas dimbal nañu kaar catuwaat rek ngeen fi nekkee kenn xamul foo leen far dimbal nañu macha allah kaar xale yi dañuy liggéey ku liggéey fayeeku dégg naa lamañu ñuul la yor lamañu ko yàlla na kopp ci kawam lamañu moo ko xam moo gën a neex fas ñëpp barki de moo njaay lañ ko may oto barki de moo njaay ndax sama jigéen la ko may oto mu naan neex ngeen fas dimbali ma war nga sant ñu sant sare de sare yi war nga sant ña wala ma waaye kooku naa fekk la Khadim Ndiaye mais na fekk combat mu daan la boo ko wax. waxul dëgg yéen ñaar ñëpp waxu leen dëgg. man waxuma ko moom moo ko wax. yow mi ko yóbbu yow mi ko jot yéen ñaar waxu leen dëgg. waaw ñaabu ndaw xam nga li ñu doon wax sànq rek waajal na def na li mu war a def lépp yàlla moo yor ndam yàllaa ko may du daa mën moo tax yàlla moo ànd ak moom tey di féliciter xam nga adversaire am di ko encourager di wax bu beneen yoonatee bu bëriwul ak waa Guèye yàlla may ko ndam parce que ñoom ñaar ñëpp ay nit yu baax lañ quoi mais ñaamu ndaw ñu ngi koy ñaanal xam nga ndam yi gën a yokku waaw suñu borom gën ko suturaal parce que xale la xam nga te am na lu ko yaakaar fa même yaakaar ko ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko dooleel gën ko may ay ndam daal incha allah rabbi sant nañ bu baax nag yàlla mooy joxe ndam te jox nañu ko ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaanal ñi des tamit nekk si kii bi te ñu am combat yàlla may leen ndam surtout caat bu waala ak maaji xam nga ñi ak ñi fa amaat combat ñëpp yàlla suturaal leen incha allah. papa ndax sa combat taxaw na. waaw am naa combat man ak Nandi Fall incha allah. loolu kañ la. amaguñ dat nag mais ñu ngi xaar waa ñu ngi waajal incha allah waaw. li may dégg sa diggante ak Lac de Guiers lan la. waaw sant rek loolu moom xam nga du ma ci waxaat sant yàlla bu baax ñu ngi sant bu baax. réglé ngeen ko wala réglé gu leen. non man réglé naa sama bopp lépp maa ngi sant yàlla bu baax waaw àdduna lépp rek ci xol bi la waaw nit moom xam nga lépp looy dund si àdduna rek dundee ko sa xol te nga dund ko te yàlla tax te lépp looy wax rek nga fas yéene wax dëgg te yàlla tax ngir dëgg mooy njëkk mooy mujj ñun suñ naree wax lu dul dëgg rek yàlla ñu suñu borom sax ray ñu dee. mais lan moo xew. sant yàlla ñun ay jaam lañ xeebuñu suñu bopp te xeebuñu lu ñu yàlla jox tamit ñu ngi sant yàlla bu baax. est-ce que yooyu xaj na fa. man am personne daal maa ngi sant yàlla en tout cas du ma def kenn lu bon du ma wax kenn lu bon te sama xol bi yéene naa ñëpp jàmm lépp lu ma yéene nit lu bon yàlla na këpp suma kaw ci doole Seydina Mouhamed. mais lan la def moom. sant naa yàlla bu baax yàlla na yàlla def jàmm yéene nekk la borom moo ciy fanaan ñun sant nañ bu baax yàlla na yàlla def jàmm. lan moo tax bëgg wax ci loolu. maa ngi sant bu baax sant naa bu baax yàlla na yàlla def jàmm. sant nañ bu baax mais dama daan gis coow masan am ma ngi géej waaye jóg est-ce que yaa ngi xaar loolu. waaw sant rek xam nga Sénégal moom li gars yi di wax rek nit ku xamul wala nit ku mënul wala nit ku deful dara du tooñ star. dëgg la waaw te xam nga Sénégal xamuñu ko fay ku tooñ lañ xam yàlla na sant yàlla rek. lan moo tooñ star yow. maa ngi sant bu baax yàlla na yàlla def jàmm maa ngi sant bu baax a baax. ana naan loo koy wax. na waaj rek te xam naa am na combat incha allah. yéen ñaar ngeen jóge ci défaite. combat bi amaguñ dat mais xam naa léegi rek. yéen ñaar ñëpp ngeen jóge ci ay défaite nan la war a demee. maa ngi ñaan yàlla suturaal ma. ndax fii kenn mënul ko yàlla dimbali rek. Nandi Fall xam naa ko bu baax. waaw xam naa ko bu baax a baax. maa ngi sant yàlla bu baax nag yàlla nañu yàlla suturaal jaajëf. waaw mais Baye Sall ban ci la sax. impro di leen fay bu baax a baax. gannaaw bu ñu sant yàlla julli sonante bi di sant suñu ñaari waaji di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Sy suñu xale ba général di ko ñaanal mu yàgg fa loolu ànd ak wér. ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Guédiawaye am ay bis daa mel ni tey soqeeku ngeen de. waaw man kontaan na gu ma nag. parce que dafa am benn combat bu ma ñor bu ne si kanam muy Kalmu Ndour ak Thiat. te ñaabu ndaw. bu subaa bu la neexee boo ñëwee entraînement da nga ko fekk mu takk ngem. bu subaa incha allah boo koy entraînement da nga ko fekk mu takk ngem dafa am lu koy xaar. parce que dafa am combat yu ñor. muy combat Kalmu Ndour. man kontaan na gu ma de il faut dimanche ñëw incha allah rabi ñu daan Kalmu Ndour may doog kontaan. ndax Thiat yoon bi dafa yàgg ndax su daanee Kalmu Ndour fan la ko mën a yóbbu. non fi ma ko mën a yóbbu bari na. Zal sànq dafa am lu ma wax si Thiat ñaa dama ñëw ba ci yow ña la Baye Zal loo bi ci lamb bi nga dëkkatul ma lamb ji. xam la kon sant yàlla lamb boo ñëwee dafa am ñoo xam dañ cee bokk. ay ñoom Ibrahima Mbaye ay yéen parce que yéen ay cerveau ngeen te man saa bu ñëwee si lamb naa leen wër ba foofu ne man la Zal ñëw naa ba wër la ba gis na la Zal foo nekk ma toog nga ne ma nii ak ne demee kon sant yàlla ñu gërëm waa écurie Walo yëpp di ko jiital ñëw di ko ci loxo Lac de Guiers numéro 2 di gërëm Alioune Seye di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn dama gis tey
ñaabu ndaw xew la waalo kenn desut lan la. waaw xale ñoom ci moom yaakaar la. du ñoom ci moom yaakaar te day entraîné. laaw ñi entraîné rek ñooy daan. ñi gën a entraîné ñooy daan. galaaj ñoo ma jokk ci mais ñi gën a entraîné ñooy daan. te ñaa bi mu ñëwee xam ne kii entraîné na dañ na ay coono bi mu daj nag yàlla moo dogal résultat am. Papa Boy Djiné sa poulain la. waaw. diggante moom Lac de Guiers lan la. non dafa am ay détails yoo xam ne sant yàlla rek parce que Lac de Guiers mooy seen kilifa. Lac de Guiers xale koo xam ne xale bu ko ci déggal rek nii lay demee. xale bu ko jox nopp rek boo ñëwee nii lay demee. ñoo bokk ndey ñoo bokk ndey Lac de Guiers grand frère loolu lu ñuy waxtaanee la. mais dama daan gis su géej waay masan am coow ndaw ñi rapidement dañuy woote rek la ko lan ngay ci xaar ci loolu. waaw boobu dafa fekk ñu ne ci benn combat rek bu préparé mais loolu bu subaa incha allah lépp yéete boor incha allah rabi Zal bégee parce que da nga ma wax loo xam ni yow yaa daan combat bi. Zal maa ngi lay fay. pël bu rafet. ziar na ma la. dégg naa yaa ngi wàcc mariage. wàcc sama mariage loolu yëgaguma ko. dégg naa mbër mu mag moo lay waay takk. presque roi des arènes. aywa ma jaxase àdduna man damaa sonn balaa seen soxna yi seen fii di demati ñu foog ne li ñuy wax loolu. presque jigéen a roi des arènes te eggagu ci. ñu ngi koy laam-laamee. grâce à Baye Roubé waay da leen di tooñ de maa ngi nii toog. da leen di tooñ Serigne Salim. da leen di tooñ. Balla Gaye Boy Niang voilà ñu jëm ci combat boo xamante ni combat bu doy waar la ñëpp a ngi waxtaan le 1er janvier diggante Boy Niang bu Pikine ak Balla Gaye bu Guédiawaye ku ci nekk dëkk ba nga nekk da nga kaa toj soo ko ñëw jàkkaarloo ñoom ñaar. nga ne combat bu doy waar. je pense que doy waar combat la comme combat yi rek. Balla Gaye dafa bëre. ba yegg si. bëre ak ay magam. tey mu war a bëre ak rakam. waaw kon lamb la rek comme lamb yi. loo ci mënta dégg xam naa ne Balla combat bi jaral na ko. Boy Niang cappaacoli bi lamb ji jaral na ko. ndax lamb dafa toll foo xamante ne fo la mais ku daanu da ngay rus. dëgg la moo tax da leen di jaral dañ ciy teg seen bakkan yi man nee naa la bañu ma mbër bu daanu. li ma bañ mooy mbër bu daanu si yaafuus. mbër bu daanu ba ñu naan la cem. mais mbër bu daanu ci fulla ak fayda. nga jóg ñu encouragé la. loolu dafa neex. mbër bu daan ci fulla ak fayda ak jom nga jóg ñu félicité la loolu dafa neex. mais ku dul bëre doo daanu. lamb la rek yàlla moo xam kii daan yàlla moo yor ndam kum ko si jox rek nga xam ne yow la ko jox. mais Boy Niang dañ ko gis mu ñëw ci contre Lac de Guiers échec ñëw Tapha Tine ko échec encore te Tapha Tine gis nga manière bu ko Balla Gaye daane ndax am na sens ci Balla Gaye 2. mais pourquoi ngeen di wax échec man de d'accord ma échec. non xam nga li tax ñu ne échec foofu su fa daanoon kenn la day dugg VIP. ba tey mu ngi ci VIP te pourtant daanu fa kenn. waaw mais toogagu fa. waaw mais ba tey génnu fa. toogagul de. waaw génnagul mu ngi fa de. léegi nan la mën a def ba génn ci Balla Gaye 2. ah bëri rek tamit xam nga bëri naa ñaari luur muy Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine ñoom ñaar ay champion lañ. Boy Niang daanaan la. tey lu munti xew rek ñoom newuñu wàccal ci kaw Boy Niang. comprendre nga mais dañ ne ndam noo ko amee rek baax na. mu war a ñëw daje ki nga xamante ne mooy Balla Gaye le lion de Guédiawaye moom muy cappaacoli mu ñemee Balla lool nag. Balla it am lu mu jàpp ci xelam lool nag. mooy que dinaa daan booy bi bañ na ma wàccee ko. wàccal ci kawam booy bi ñëw ne damay daan Balla. ba nga xamante ne mooy mooy finition bi. léegi nag ñu xool liy xew si tuur xam naa ne daal du lamb ju yomb moom li ma doon wax naan ay match nii laay bañ ak damaa bëgg ñu am jóob joxal njaay dina am xeex dina am bëre kuy daan nag yàllaa ko xam. ak kum ko ci jox rek ñu lay wax ne que yàlla na la yàlla defal jàmm. Paul ñëpp wax nañu favori sa favori kan la. ci ñoom ñaar. Balla Gaye Boy Niang. waaw boo joxee favori nag Balla Gaye ngay jox favori. waaw. lu tax ma jox ko favori. lu tax ma jox ko favori. Balla moo mujjee bëre Gris Bordeaux. raag ak moom ci arène nationale bi ñu jug génn saako yi rëpp def lu nekk. ba yàlla may ko ndam. Boy Niang jógee ci Tapha Tine am defet. waaw kon boo joxul Balla Gaye favori koo jox favori. li ma yàgg di wax nee naa la favori du question mën a bëre. man joxewu ma favori ci mën a bëre. comprendre nga fi may joxee favori mooy ci qualité bëre yi ak fi nga jógee tey Balla bu amoon défaite Boy Niang nekk si victoire man Boy Niang laa jox victoire donte Balla moo jiitu ki nga xamante ne mooy Boy Niang. ndax combat mën naa neex. laay ba yegg ci lool foo ne. combat bi day neex de. kon yaakaar nga ne ni ñu waxee noonu la ñu bëree. non dañ koy bëree loolu force la. te duma dem vaar dañuy bëre ba mu neex. nee nañ Boy Niang gars yi duñ ñu rusloo. pour la ñu may rusloo. yóbbu la vaar. non nee nañ Boy Niang du attaqué. mais Balla day attaqué. te Boy Niang am naa yaakaar ne day attaqué ci combat bi ñoom ñaar dañ koy bëri ndax àdduna bu combat bi te ñoom ñaar duñu rusloo nit yi quoi. ndax ñoom ñaar ñëpp borom mi jom lañ nag lu waay waxadi boo gisee ne nee na ngi ay ndaanaan lañ. imporo. ñu ne acteur café avec loolu si. góora waaw góora nag yàlla dogal na sama xarit la sama mag la sama frère la yàlla mi ma tiim xam na loolu. xarit ba ci biir nekk.
Médoune bëggal jàmm wallaay la azim sama xarit la du ma fen billaahi wallahi te bu nekkoon sama dara damay taxaw ne lii la parce que man aw ma jëkkër du dëgg mais nag sama xarit la sama góor la sama mag la billaahi wallahi moom moo ma gis rek bëggal ma boppam merci booy baale ko mu wax nag